دارام واخلي مقام فسرت مختار جارام كيف كجل سدوم جمي دارا خملي ci daara taxoon way juri gedd maman génne ma kër. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sant yàlla cant gi yàlla ci moom di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax ak a ziyaar ak a ñaanal alxalifatul aam di taifati almuridiya alcheikh Muhammad al Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye fa la ñuy jaaree ba tey di nuyoo ak a ziyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko yàggal fi mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp ak ci bitim réew. ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar yéen waa Afia TV te di jiital ci ziar bi sëñ Aliou ak gaa yu baax yi ma àndal yëpp yitteel na képp ku bokk ci daara wala ngeen ñooñ waa daara mooy émission boo xam ne fii lay amee ci Afia TV alxamis ginnaaw takkusaan ci waxtu bu nekk ci waxtu wi émission bi di keppaaruk daara nag li ko tax a jóg du lenn lul fexe bay xam li nekk ci daara yi waaye fexe bay xam tamit jafe-jafe yi sëriñ daara yi waaye fexe bay xam tamit wan yoon lañuy jaar ba mën a saafara jafe-jafe yooyee. émission bi nag ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamed Mbaye Kanzul Kunuz ñu fas yéene ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ñaan ci mbaaxook suñu borom àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. mu mel ni nag bi mooy suñ premier numéro ci émission bi le waaye du ñàkk ñu àndaat ci ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci daara. tey nag ñu bëgg woon waxtaan ak yéen ci ñaari tomb rek ba ñett muy lan mooy cosaanal daara ak nan la ab sëriñ daara war a comportement woo ak sëriñ daara bi naka la war a doxalee ci digganteem ak donga bi muy jàngal. cosaanal daara ku ne xam na ne mag ñi niñ jàppee woon daara yi bu njëkk mooy lu mel ne xeetu moyen yi am léegi mën naa ne yu ci ëpp dafa amutoon. bu dee ci xeetu dund gi xam ne bala nga am loo dundee faaw da ngay bàyyi nga xam ne kon da ngay boole njàng mi ak dem tool. loolu bokk na ci cosaanu daara li nekkoon cosaanu daara waaye léegi boo seetloo jamono ji mi ngi dox di dox di dem bàgg ci mën naa ne xeet yooyu yëpp daanaka maanaam amatut wala bëreetut nga xam léegi nit ki
gone gi mën naa ñëw ci daara ji mën naa jàng ba ni mu mokkale alxuraanul karim te du dem tool nga xam ne du am lenn loo xam ne day boole am njàngam. loolu nag jamono yooya ñoom mag ñi loolu rek lañ mënoon a def ngir mën a am luñ dundee, ndax ñoom dañuy am ay njaboot dañ leen dundal te duñ dem fenn di leen tàllal seeni loxo, kon war na ci ñoom ñu am ay jumtukaay yoo xam ne damay nekk ay tool yoo xam ne ci la ñuy fàggoo xéewal goo xam ne ci la ñuy taxaw ren ba déwén. loolu mooy sabab bi tax nga xam ne dangay boole jàng ak dem tool. loolu bokk na ci di doonoon cosaani daara, bokk na ci tamit di nekkoon cosaanal daara waaw ba léegi boo seetloo ba léegi muy am mooy nit ki bu jàngee alxuraan ba mokkal ko def li ñuy wax maanaam beqi ko. beqi mooy ngay bind te doo xool li ngay bind. kon nag loolu bokk na ci lenoon cosaanu daara, ndax alxuraanul karim ginnaaw boo ko mokkalee ba noppi day doon sàrt ci yow nga sàmm alxuraan joojee ba da mën a génn ci sab dënn. kon nag li tax nga mën a sàmm alxuraan ji mooy nga beqi ko. soo ko beqee mooy tax maanaam alxuraan ji mën a sax ci sab dënd ba lu mu yàgg rek boo ko yëraatee day mel yaa ngi koy doog a jàng. loolu la koy waral mooy beqi gi nga ko beqi nga xam ne am yoo xam ne dañuy beqi sumun, buñ ci jógee beqi robo, buñ ci jógee beqi nisif. ñu ngi di wax ak yéen jaar nañ ci ñaari bërëb yooyu yëpp, beqi nañ robo buñ ci jógee beqi nisif. nga xam ne loolu ay cosaan la woon yoo xam ne ci daara yu mag ñi yooyu daawoo génn ca daara ji ci buñ amee sañ-sañ ci yow te daawoo jaar ci bërëb yooyu. kon nit ki bokk na ci li nga xam ne mooy tax alxuraanam dëgër mën a sax mooy mu beqi ko te du ko xool. su dee mu beq ko ba mbeq mi àgg mu bind ko, bind gi mu koy bind mooy tax mu mën a sax ci dënd bi. ndax alxuraan dafa sensible, dafa fiir. maanaam nit ki boo ko jàngee ba noppi bu jaarul ci li mel ne ki beqi ak bind rek alxuraan yi mën naa bañ a yàgg ak moom. kon loolu lenn la ci cosaanal daara. bokk na ci cosaanal daara yi tamit ba tey mag ñi bu njëkk bu waxtu guddi masaana jot wala waxtu timis dañuy dem daal di taxani, bu ñu ñëwee taxani daal di taal def taalub jàngu ba defee donga yëpp wër ko di jàng ci taal boobee. waaye léegi ba jamono dépassé foofu da ngay dem ba am ay lampe pétrole boo demee ba gisatoo lampe pétrole yaa ngi dem léegi di tàmbali am ay pile yu ndaw mooy pile yooyu. ba demee ba weesu pile yooyu léegi yaa ngi am courant nga xam ne léegi gone gi mën naa jàng waxtu guddi te maanaam du génn dem taxani. kon loolu day wax ne loolu ak sant yàlla la. kon daara dafa am ay mbir yu bari yoo xam ne daf ko lamboo gi mu ko lamboo nag képp koo xam ne maanaam nekkoo ci rek wala doo fréquenté daara wala doo fréquenté nit yi daara mën nga koo bañ a xam. kon muy loo xam ne lu nit ñi war a bàyyi xel la. waaye boo seetloo ci jamono bii nag mel na ni nit ñi ñu ngi koy ginnaawal ba tax sëriñ daara yu baree ñu ngi jàngale waaye maanaam fit mu ñu war a doxee dëgg ci njàngale mi ba léegi des na. ndax yu bari ñu ngi ciy seet boo ko defee benn dañ lay jàpp di la buntu xatal ak a sonal
loolu yëpp noonu daara yi képp moo tax mbir yooyu di nar di effacé wu. waaye nag ki nga xam ne maanaam mu nekk ci daara di ko liggéeyal yàlla day yamale maanaam day yamale ku ko tagg ak ko ŋàññ mooy waral liggéey bi mu bëgg a liggéey ci daara du ci am lenn loo xam ne moom la ciy xool. kon cosaani daara daal bëri na bëri goo xam ne buñ ko doon tënk ci ay minutes wala ay waxtu mën nañu wax ne du fi am du tax mu jeex. kon du ñàkk ñu defaat ci yeneen yaatal ndax loolu rek mooy li tax a jóg keppaaru daara. bokk na ci njëriñ yi ba tey mooy ab sëriñ daara comportement bi mu war a amee sëriñ daara comportement bi mu war a amee mooy moom sëriñ daara ci boppam dafa war a am ak tarbiyatul islaami yi dafa war a am ak tarbiya boo xam ne mooy tax ki muy tarbiya mën a tegu ci yoon. ndax yomb na lool donga bi ngay jàngal génn ci daara ji mel ni sëriñ daara bi ko doon jàngal. kon ñu bàyyi xel ne gone bopp bi day enregistré kon lépp loo xam ne gis na ko ci sëriñ daara bi rek bu dee dëgg la da koy jàpp bu dee leneen la tamit da koy jàpp bu demee ba nekk mag nag mën na koy jëfee nga xam ne kon day baax ci sëriñ daara bi mu am ak tarbiya goo xam ne ci lay mën a jaarale xale bi ndax dañuy wax naan garab bu la setut du la mën a may kar. kon loolu sax ku ne xam ne yàlla def na tawfeex ci ne sëriñ daara yi ñu ci ëpp dañu am ak tarbiya googu may waral daanaka am na ci yàlla def na tawfeex ci ne ku jaar ci seen daara rek ku jaar ci daara rek laay wax boo fa génnee daara de dina def ci yow loo xam ne du bokk ak ki fi jaarut. kon kiñ tërbiya yarub lislaam tërbiyab islaam du bokk ak ki nga xam ne maanaam yëruñu ko yarub islaam. kon day aajowoo ci sëriñ daara bi mu boole xeetu comportement yooyu yëpp. kon bokk na ci ne ab sëriñ daara war a làmboo tamit mooy mu am yërmande mooy mu am yërmande ci gone gi muy jàngal mu am yërmande ci xale bi muy jàngal waaye wërta nekk koo xam ne day ñagas lool ba kenn du ko ñeme waaye tamit wërta nekk koo xam ne tamit day lewet ba maanaam ku ñëw dugg ko. kon dafa war a nekk ci mu tawax sët bi maanaam digg doom maanaam du soxor maanaam du lewet waaye lépp lu nekk rek da koy teg ci balance su xel nga xam ne man damay faral di wax ne bokk na ci mag ñi ni ñu daan doxalee mooy buñ masaana am ab dongab daara wala buñ masaana am gone goo xam ne daañu ci daara ji di jàng si di leen ko bàyyi ci daara ji lu mat une semaine yoo xam ne day toog ci daara ji rek di wër waaye du jàng wër googu muy wër nag bokk na ci li nga xam ne mooy tax gone gi mën a xemmem daara ji. foofu nag dañ ciy taxaw def ci benn seetlu bu ndaw nga xam ne ci misaal bu fekkoon ne tey da nga am ab donga yàlla dogal mu ñëw tey rek suba wala ginnaaw suba nga duggloo ko mbaar mu dugg ci mbaar mi xel mi mën naa dem. bu fekkoon ku neexum xel la xel mi mën ngaa ñàkk xel mi mu jaare fa yor xel moo xam ne wala iyaazu billah. kon day baax ci sëriñ daara bi mu am lu ñuy wax ilmu nafs maanaam bu donga bi bu amee ab gone gu ñëw ci daara ji mu bàyyi ko ci daara ji lu mat une semaine lépp rek di jàngat gone gi
kii ban genre jikko la amee ak wan yoon lay jaar ak moom ba liggéey bi mu bëgg a def ci moom mën a yomb. ndaxte ab sëriñ daara ñett yi yëpp war na ci ab sëriñ daara mu xàmme ko. am na ci waajur woo xam ne dafa indi doomam ci daara ji ngir bëgg alxuraan ak ngir bëgg doom ji mokkal alxuraan. am na ci waajur woo xam ne daa indi doomam ci daara ji ngir mu tàmbalee ngir mu ubbee tuuti ci alxuraan ji ne suut mu génn mu seet feneen fu mu ko dugal. am waajur woo xam ne moom daa yor doomam ci kër ga mu sonal ko lool ba mujj te ko ticc mënut ci gone gi dara mu jël gone gi yóbbu ca daara ja. kon ñett yi yëpp war na ci ab sëriñ daara bu nekk mu xàmme ko, mu xàmme waajur wu nekk, waajur wu ñëw ak lan moo ko tax a jóg. loolu nag li la koy may mooy bu donga bi ñëwee nga mën koo bàyyi di ko jàngat di xool yan jikko la amee ak lan mooy jubluwaayam ak wan yoon ngay jaar ba li nga mën a li nga bëgg a def ci moom nga mën koo am comme ni nga ko bëggee. bokk na ci yooyu tamit bokk na ci li lay dimbale ci loolu masalan tey boo amoon tey ab dong bu bees mu ñëw ci daara ji bépp gone ba waroon a fitnaal sax wala nga waroon koo teg lu métti sax na nga ko teggi ngir maanaa gan googu. ndax gan bu fekkee ne daa ñëw ci bërëb tàmbali faa gis yu ñagas rek mooy waral fit bi dem mën na caa jaaree sax daw nga xam ne boo demoon ba bëgg maanaam ba bëgg a def li nga bëgg a def ci moom mu am ay jafe-jafe fekk na yow fit ba dem na bu yàgg ci njëlbeen nga. kon loolu yëpp day delluwaat ci li ma waxoon léegi muy ilmu nafs nga xam ne sëriñ daara bu nekk war na koo am, sëriñ daara bu nekk war na koo jéem a baxs, sëriñ daara bu nekk war naa xam lan mooy taxawaayu ab sëriñ daara ci biir daaraam. kon xam naa ne mel na ne ñu ngi may signalé ci ne waxtu wi mel na ne jot na, waaye kon ñu leen di jox dig daje ci beneen alxamis ci waxtu wi fii ci Afia TV ak ci yeneen borom xam-xam yoo xam ne seeni xam-xam màcc na ci wàllum daara. ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamed Mbaye Kanzul Kunuz incha allah rabbi. képp koo xam ne ba ngaa jokkoo keppaaru daara mën ngaa woote ci numéro bi muy 77 596 15 31 77 596 15 31 wala nga woote ci 76 547 95 60 76 547 95 60 boo wootee ci numéro yi rek incha allah da nga jox ko ak Mouhamed Mbaye Kanzul Kunuz borom keppaaru daara fii ci Afia TV incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. wa sallallahu ala xayril wara wa ala ashabi wal ali wa jami'i wa dar.